allahu akbar ñooñu di jëfandikoo asraar li ñuy wax amul jëfandikoo wuñu benn turu yàlla amul turu yàlla luñ ciy jëfandikoo lu dul ñaan ci yonent bi nee na walillahi asmaul husna fad'uhu biha yàlla am na ay tur yu jekk yu rafet ñaan leen ko ci tur yooyu nag niñ ko ciy ñaanee masalan mu mel ni nga bëgg yàlla may la dara nga ne ko yaa wahaabu wala nga bëgg wërsëg ne yaa razaq wala nga bëgg ñeewate nga ni yaa rauf amaa nag li ñuy wax naan turu yàlla bi laay liggéeyee nangam nangam loolu njabar la loolu ay turu rawaan la ñemewuñ koo wax bu ñu waxee ne rawaan la nit ñi daw leen moo tax nga dégg ko naan damay jëfandikoo turu yàlla mais dara du ci dëgg ndax yañu lay wax tur yañu lay wax du nekk tur yu ñu mën a joxe turu yàlla amul leen luñ ci mën a nëbb. Bara li ngay wax nii yëpp fan lañ koy jàngee da nga jàng ci daara alxuraan mokkal lii wala nu mu demee. waaw xam nga alxuraan moom da ngay ñëw dañu jàngal la Fatiha jàngal la. ban daara nga jàngee. man Touba laa jàngee. Touba waaw daaray Kër Sëñ Ñaan Diop. daaray Sëñ Sidi Mokhtar la. Kër Sëñ Ñaan Diop Kër Sëñ Ñaan Diop bu waa Kër Sëñ Baara Mbacke. waaw je crois que même Sëñ Baara Mbacke la. waaw exactement. waaw exactement foofu laa jàngee. mais da ngay jàng Fatiha bi nii rek. mais suñ demee ba jàng Fatiha bi nag ba ñibbi. bu dee ci ñun suñu côté Touba dañ lay wax léegi dañuy jàngi lasraar da ngay jàngi xam-xam. mooy nga mën a firi arab jàng ay nahju jàng ay masalikul jinaan yenn téere yi. pour boo tiimee lettre arabe nga xam ko. léegi nag li ñuy wax asraar nag mooy secret bi nga xam ne kenn du ko jàng ci benn daara. da ngay am sa papa wala sa mag wala ku la yéene nga dem ci moom. ay secret mu jàngal la nag léegi ni nga jël Fatiha nga déchiffrer ko. par exemple tey lan moo nekk ci Fatiha. mooy da ngay def Fatiha juróom-ñaari aaya la. juróom-ñaari aaya yooyu ñu xamal la ne la juróom-ñaari aaya yi kat moo ànd ak juróom-ñaari fan yi. juróom-ñaari fan yi ngay gis muy lundi mardi mercredi jeudi vendredi. dafa am juróom-ñaari malaayika yu nekk ci kaw. yoo xam ne ñoo moom ñoo ànd. kenn ku nekk dafa am jour boo àndal. am juróom-ñaari jinne yu nekk ci suuf yu nga xam ne jour bii dafa ànd ak ñoom. dégg nga muy mashab marata laxmar. mi élève bi daan tudd la. waaw. loolu jinne la. jinne la boo xoolee ab yat dafay firi weex da ngay gis ci diine xaw ma nag benn la wala mais jouru àjjuma lu ëpp ci nit yi weex moom moo leen di kii. Maymun dafa jëm màcc ci côté jigéen. xoolal jouru samedi adduna bi yëpp ni ñuy màccee jëm ci foo. parce que may mun a samedi la dañoo. oui laxmar ni ñuy màccee jëm ci foo. parce que may mun a samedi la dañoo. oui laxmar mu ngi dajeeg mardi. non mardi sok wala affaire sëy buy yëngatu wala yu mel noonu. soo dajee dee lay indi bu dee sëy. bu fekkee ci suuru mardi boobu ci la deqalikoo bi am. soo moytuwul du amaat. du ah voilà. moo tax ñu naan est-ce que du moo tax ñu naan mardi kon xëy na booy tàmbali dara des fois nga tàmbali ko ci bis boobule parce que lu ci nekk rek day continuer. waaw mercredi la ñuy tàmbali lu bëree bëri ndax yow mu nuur la booy xool tabax yu bëri mercredi. sanc yu bëri mercredi même xale bi dal jàng mercredi. dañ ci saxal dara mais kenn du ci déplacé dara ñun bu dee ci suñ kaw gee dañuy wax mercredi kenn du bale sa néeg. Touba duñu tukki mercredi. kenn du tukki mercredi parce que doo déplacé doo bale sa néeg mercredi doo fóot mercredi. tey ñu ngi am benn masala bu xaw a jafe boo xam ni day jëm ci as-sihrul abyad muy njabar bu weex loolu ñu bari suñ ko waxee du ñu ko xam ndax njabar bu ñuul la ñu gën a xam lan mooy njabar bu ñuul mooy jëfandikoo ay béjjën
ay bant lenn ci ay sunguf ak lenn ci ay der moom la ñuy tuddee njabar bu ñuul tubaab yi di ko wooyee fétiche xeet la ci jaamu xërëm ñépp dëppoo nañ ci xaraamam day fekk ci xeet yépp xeet bu nekk am na ñu ko fay def bii nag li tax mu jafe dafa nuru diine nitu diine yi ñoom ñoo koy jëf notamment borom xam-xam yi ak borom alquran yi ñoom ñoo koy jëfandikoo ci li ñu koy jëfandikoo dafa nuru diine muy njabar ci alquran njabar ci ay ñaan ci ay saalaali ci ay wird loolu mooy as-sihrul abyad mooy njabar bu weex saa boo ci waxee nii na nga wax ci te laaloo jàngkatu diine wala ku nuru jàngkatu diine nit ñi bëree ji dañoo am complexe ci nangu ak xaraamam su bëri dañ ci am complexe su dee ñu mel ni ñun ñi nga xam ni diine amul doole ci ñun dañoo defe ak ceddo ñi ci jege diine ñoo jël njabar bu ñuul tuubal ko dugal ko ci biir njabar bu weex maanaam dañoo jël njabar bu ñuul tuubal ko au lieu que ñi saltige bi doon def nga xam ni day taxaw ne yàlla dana taw suba wala du taw suba nangam dana am wala du am kooku ñu ne kii njabarkat la ñëpp d'accord waaye kii nga xam ni mi ngi def lu mel noona te mu jege diine kenn du ñemee wax ni njabarkat la duñ ko ko ñemee wax ndax li muy def daf lay wax ni alquran la wala ay ñaan la wala ay bind la loolu moo tax mu xaw a critique lool mu xaw a critique def naa ci débat man ak ñetti gaañ ci benn télé mais ba léegi teguñu ko kii bi kaset boobu ba léegi télé bi tegu ko lan moo tax ki doon modéré débat bi nee na bi mu paree directeur am daf ko ne non lii bu ko teg lii c'est très dangereux c'est très sensible ndax liñ doon wax dafa am ay danger ba pare sensible lan moo tax mu sensible li ëpp ci nit ñi fii dañ koy jëf te ay nit diine lañ loolu moo tax télé boobu ba léegi tegul extrait boobu ñee dañoo ñëwoon di ko saxal man ma ñëw di ko weddi mu nekk débat bu tàng jër soo xam ni dem na sax ba àgg ci am ci biir ku ma ni yéen naar yi ñoo leen financé moo tax ngeen ñëw contre mag ñi am na sax ku wax loolu yéen naar ñoo leen financé ngeen ñëw contre mag ñi am na ci koo xam ne moom dem na ba wax ni carrément ndeysaan wax ci daal dafa mujj jéggi day mujj na àgg sax ci ay saagaak lu nekk ndax xëy na si ma doon waxee ak la may wax ñoom jàppee wuñu noonu moo tax da ngay fekk ci imaamu jàkka yi ñu bëri ci ñoom dañuy njabar gu weex kilifa diine yi yépp nag laa wax
benn muccut ci suñu réew mi kilifa diine yi ku ñu tuddee kilifa diine fii rek muccoo ci lii may wax loolu moo tax mu sensible ndax ñoom ay borom tur lañ am nañu xam-xam am nañu leen topp mbokk yi bu ñu waxee njabar gu weex mooy njabar boo xam ne dañu koy istimbaatee ci alquran di ko génne ci alquran ak ay wird gis ngeen baat bi indi tariyaax ci suñu réew mi ngi jóge ci jàngkat dem ci daara jàng ba pare ku ni ñii mbilim laj nga bindal ko ay aaya jox ko moo tax ñenn ci waxkat yi dañoo wax ni tariyaax mooy ki nekkoon ci daara jàng moroomam yi mokkal tari moom mokkalul mu tari yàq loolu moo tax mu gàddu saagam su liir juddoo mu bindal ko su xale feree mu bindal ko su bëñu nit mettee mu moccal ko su ndiggu nit mettee mu takkal ko beneen bi mooy njabar bu weex ñi koy def dañuy tànn ay aaya ci alquran bu ñu jëlul léppit am na ca yuñ koy jëfee wala ay saar yu ñuy jëfandikoo ci moo xam bind ko wala jàng ko am ci ñoo xam ne ay tur la ñuy jëfandikoo da ngay dégg yu naan diw turu yàlla la yore turu yàlla la yore mbokk yi loolu mooy li ñuy njëkk a wedd sharia da koo wedd turu yàlla kenn mënu koo yore turu yàlla yépp li ñu alquran jàngal 99 la les 99 noms de Dieu ay turu yàlla yu sell yu tedd yooyu turu yàlla yonent bi nee na walillahi asmaul husna fad'uuhu biha yàlla am na ay tur yu rafet ñaan leen ko ci seeni soxla tur yooyu ñu ngi nekk 99 tur loo ci ñaan yàlla mu nangul la soo ko mokkalee insha allah di nga dem àjjana am na riwaay yu ko wax soo ko dee ñaan say soxla day faj tur yooyu nag dafa séddalikoo nit ki fi soxlaam toll mën na tànn tur ci tur yàlla yi ñaan ci yàlla lu mel ni yaa hayyu yaa qayyum wala yaa razaaq wala yaa fattaax beneen bi ñii njabar gu weex dañuy jëfandikoo tur yoo xam ni turu ruuxaan la tuddee ko tur yàlla te loolu bokk na ci tuumaal borom bi subhanahu wa taala borom bi nee na wa dari alladina yulxiduuna fi asmaa'i yow Muhammad baal ñi nga xam ne dañuy jëngal sama tur di ci fen di ci nax ay nit danañu xam kon nga ut saw tur tee ko àgg ci utal yàlla ay tur yu mu waxut yonent bi wax ko ngay dégg ñi njabar mu weex di la wax ni yàlla am na junniy tur laa asla lahu fi alquran wala fi sunna yooyu tur Muhammad xamu ko saxaaba yi xamuñ ko
alquran indiwu ko sunna indiwu ko nga dégg léeg-léeg ñu jël ab tur ne lii ismullahi azam la nga dégg ñu ne diw de ismullahi la azam la yore te wallahi ladi laa ilaha gayru yàlla ñu bind guddeeg bëccëg bind ma xam na ne yéen ñuy tuddee ismullahi la azam benn bi ismullahi azam yi ci ëpp ay tur jinne la su ko bërëb bi laajoon danaa la tuddal ñett ci li ñu tuddee ñoom ismullahi la azam benn bu ci nekk rawxaan la ñu ñëw ci rawxaan mooy lan rawxaan xeet la ci jinne xeet la ci biir jinne rawxaan yooyu dañuy dox mission bépp njabarkat rawxaan lay jëfandikoo mu xam ko wala mu ñàkk koo xam rawxaan yooyu ay yéefar lañ di ay jullit du ñu dox ci lu yàlla gërëm léegi nag ñoom ñoo lay doxal ak mission nga jël ci seen tur wala nga liggéey ci seen tur wala nga jox leen place yàlla ñu am lu ñu la jox loolu benn la ci lu mel nii moo tax xam ngeen lu mel ni dafa sensible nag lu mel nii dafa xaw a sensible trop ndax foo ko waxee da nga yëngal ay xol da nga laal ay xol benn bi dinañu jël ay tur yoo xam ne turu yàlla yu wér la di ko adat jublu ci njabar nit da nga xam ne loolu jàngee wuñ ko ci alquran jàngee wuñ ko ci sunna jàngee wuñ ko ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam par exemple suñu bëggee sëf nit xam ngeen sëf bëggee teg nit coono ngir liggéey ko ñu jël ab tur bu ñu tuddee qahaar te tur la ci turu yàlla yi xam ngeen qahaar la muy tekki mooy notaakoon bi léegi ñu bëgg sëf am Samba Njaay wala Demba Njaay jël turu Samba moomu adat ko lim ko bind saad bind miim bind baa jël saad xam nañ adat bi ni muy toll dafa am ku ma mos a conseillé benn borom xam-xam ne ma booy wax ci idaat bul wax lettre bu nekk lu mu doon ndax ku bon mën na koo jël dem jëfee ci loo xamante ni ci yow la ko jàngee te fekk yow da ngay wax ci yoonu pour ñu bàyyi loola mais konoon ma wax la turu Samba Ndiaye ñaata la ci lim ma wax la dañuy jël faat bi adat ko jël miim adat ko jël baa adat ko boole ko mu jox leen nombre boobu ñu sëfee ko qahaar teg ko fu diis wala teg ci lu diis buñ ci tegee lu diisaay boobu moom la rawxaan yi jël teg ko fi ñu koy liggéey su ko defee yaram bi day tayyal day fatu dootul tala def daara mel ni ku sibburu soo ko gisee da ngay yëg ci moom feebar mais moom du yëg ci boppam feebar loolu muy sëf dafa naa baat bi ci olof xam ngeen loolu laa ci doon joxe comme misaal wala ñu bind ay aaya ci alquran jublu ci sëf nit wala liggéey nit moo xam sa patron nga liggéey ko jëfandikoo li ñuy tuddee foqati ba loo ko laajati mu jox la ko du ko tey loolu am na wala nga liggéey ci jigéen mu topp la comme ni xaj di toppee borom wala jigéen liggéey ci góor mu topp ko comme ni xaj di toppee borom léegi jël ab aaya buy tolloog
bëgg-bëggam fi mu ko jëlee mu tànn lool. par exemple jël Fatiha ubbi miim yi ci nekk yëpp miim bu ci nekk daa am nu ñu koy ubbee am nu ñu koy tëjee léegi miim boo ubbi dugal ci turu ki nga bëgg sëf ki ko bëgg féete kaw féete ko kaw ci tur bi ba pare jël ko tëj ko jëfandikoo ko ci mbir moo xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan mën nga xar garab dugal ko ci mën nga gas pax dugal ko ci mën nañ koo def ci biir béjjén wala ci jaaro yu bari yi nga gis ay nit di ko takk mu am sol dañ ciy sol lu mel noonu léeg-léeg dinañ ko liggéey boole ko lenn ci ay sunguf ki nga bëgg mu topp la loo ko wax mu def ko ba pare togg ko ñam bi ku ko lekk rek da lay déggal wala boole ko lu ñuy naan ku ko naan da lay déggal beneen bi mën na sax ubbi ay sord exemple rek laay joxe mën na koo ubbi jëfandikoo ci loola léeg-léeg njabar bu ñuul dinañ jëfandikoo woo ay tuuru rawxaan te waxoon naa la ni rawxaan yooyu mooy dëppoog nit ki ci weddi yàlla ñu defal la li nga bëgg benn nga tuur deretu nit wala nga jël sobe wala nga weddi aw weddiin ci sa diine soo leen woowee ñu wuy la jël tur yoo xamante ni fan lañu gisee ci alquran turu Shamharush amul ci téere yàlla ñëwul ci sunna ay Qasfayaa'il amu ci damay wax toujours ni bépp tur bu am iilu ba mu def ñetti malaaka yi bépp tur bu ko am rawaan la lu mel ni Jibriilu Mikaa'ilu bu ko mooyee beneen tur bu ñu la jox du turu malaaka turu rawaan la ay Shamkayaa'il Shamharush Qafaskatayaa'il nit toog jàkkaarloog penku yore kurusam di wird di tudd turu rawaan beneen bi mën nañoo bind sax ay xaatim muy ay xawaatim xeet yi ci am bëri na façon yépp dañ koy jëfandikoo ci njabar gu weex am na njabarkat boo xam ne xamul ci lii dara waaye day njabar ndax ci sunguf lay njabaree ak i reen mën na dellu ci ab pël wala ab soose wala sax ab séeréer boo xamante ne xamul ci lii dara laakin day jël dara boole ko dara am ci li mu bëgg loolu lépp benn naw di la ci ay naxe seytaane iblis mi contre boromam bëgg yóbbu nit ñi safara mooy jàpp la ñuy jëfee mbir yooyu beneen bi danañ jëfandikoo li ñu tudda ay talaasim nga xam ni yu ñuy bind la di ko xool te boo ko liiroon yow doo ko xam dafa bokk ci talaasim yooyu wala talsam turu yu ñu sos ay tur yu ñu sos yoo xam ni ci taarix tur yooyu xamuñ leen muy turu asxaabul kahf lu mel ni qitmiir ñu koy jëfandikoo wala lu mel ni maksiliina ñu koy jëfandikoo wala ñuy jëfandikoo dabarnus yooyu dafa dugg ci asmaa'u talaasim ñu koy jëfandikoo yii ma wax ni yépp ñi koy jëfandikoo mooy ñiy jëf njabar bu weex te xam ngeen ni njabar
mooy ñaareelu xaaj ginnaaw bokkaale li gën a xaraam ci xeet yi mooy jabar ndax njabar dafa yóbbu bokkaale yóbbu jaamu xërëm yóbbu xëcc ñi nga xam ni ñooy def njabar bi wees ñooy dugg xalwa da ngeen dégg diw day dugg xalwa wala damay dugg xalwa lan la ñuy jublu ci xalwa bi li talabil madad awil jaax sàkk yokku wala daraja ku koy jëfandikoo moom yii ma la wax lay woo kenn du jëfandikoo Qur'an ci xalwa bu doon loolu yonent bi def ko wala ay sahabaam def ko alquran dafa ñëw li tunzira man kaana xayyan wa yaxiqa alqawlu ala alkafirin kii dugg xalwa ay turu rawaan lay woo exemple bi mooy nit dafa am lu mu bëgg dafa bëgg poste wala dafa bëgg alal wala dafa bëgg tur wala dafa bëgg mbooloo ñëw ci ab njabarkat ne ko dama bëgg nangam wala njabarkat bi ñëw ne ko soo ko bëggee ma defal la njabarkat boobu nag day sol yére yu jekk su ngeen àndoon ci jàkka nga ne ko bismillah jiiteel su ngeen àndoon ci mbooloo nga ne ko waxal sëriñ bi ñaanal parce que turu ku ragal yàlla la lay jox bu dara desul lu dul dugg ci xalwa ba jëfu ku weddi yàlla lay jëf moo tax di nga gis nit muy dox jekk lool fekk génn na islam yàlla ci yàlla musal ci biir dugg xalwa boobu jaamu këram la fay nekkee ak jaamu ay rawat dafay toog di wird ay tur yi ma la waxoon bu ko ci neex su dul woon ak li kaset yi génn ci tasaaroo naa la tuddee tur yi njabar ñi xalwakat yi woo du romb juróom-ñaari tur du ko romb léegi loolu muy woo ay turu jinne lay doon da ngaa bëgg poste wala nangam mu calculer ne mën naa laa duggal une semaine wala un mois wala 40 jours léegi nag sartub njabarkat wala sartub duggkatu xalwa mënta dogu rek ci ne 7 jours laa lay duggal xalwa mënu ko dala naan léegi 7 jours laay déparé bu baaxul ma yokk léegi nag fa muy dugg su fa duggee bëccëg bi mu duggee bëccëg boobu lay génnaat guddi bi mu duggee guddi boobu lay génnaat lu mooy lu néew am na ci yoo xam ne mën nga dugg guddi génn bëccëg am na ci yoo xam ne mën nga dugg bëccëg génn guddi waaye yooyu bëriwut léegi nag nga nekk fa di woo ay tur ba jinne ñëw barawaat ñëw laaj la loo bëgg ci dugg boobu waaye yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla baal yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla baal li may wax dama koo xam de la ilaha illallah lool du lu may làmbatu fol dama ko xam bu baax moo tax su ma ciy wax damay tiit ndax yiñ ciy def wallahi yàlla nañu yàlla jéggal bànn suñuy bàkkaar yàlla nañu yàlla jéggal mbokk yi li gën a doy waar nit ku toog di ñaan di woo ñaan kan lañu war a ñaan yàlla doo ko woo yàlla benn yoon waaw ndax yàlla mooy Samharus la ilaha illallah te li gën a dangereux liggéey bu metti la moom dugg xalwa ndax day bokk ci sart yi doo lekk lu neex doo naan lu neex doo nelaw si bokk bëccëg ngay nelaw guddi gi ngay liggéey léegi nag ki nga war a li nga war a xëcc wala li nga war a dàq turam ngay calculer mu jox la benn ci 4 saisons yi
ci kàtt mbir yi di ñëw dafa am ku ñuy woowee ci nit maa yi niti ndox dafa am heure bu ñu koy jàpp lii dama bëgg a ñëw ci leeral la ni romain yi ñoo ko daan def ba tey romain yi ñoo créé li ñuy wax horoscope bi ñuy dégg ñoom ñoo ko créé nit ki bu ñu calculé turam xam ni maa yi la nitu ndox dafa am heure bu ñu koy jàpp kii nitu ndox la te at mi yëpp ñeenti saison la soo ko bëggee téye wala nga bëgg koo lor dafa am waxtu boo xam ni ngay tàmbale di wir di tur booba du ma wax nag ban waxtu la comme ni ma ko waxee woon bu dee hawaa yi nitu ngelaw koo xam ne nitu ngelaw dafa am waxtu booy tàmbale turaab yi nitu suuf dafa am naar yi dafa am te yooyu ay xeet la yu dangereux léegi nag fi problème bi nekk mooy ki ngay duggal xalwa di ko utal wërsëg mbaa di ko utal métier yow jullit bi yeewu dellul ci fii dugg xalwa moom nan la mel loolu da lay jàngalaat ndax mbir mi dëgg la wala déet moom miy dugg xalwa nan la mel mbokk yi ku sa aajo faju doo dugg xalwa wala déet te lu néew la ci koñ boo dem wala dëkk boo dem kenn nga fay fekk mu nekk càndiñ aay ci lool mais bu fekkee loolu dëgg la ñu koy def yëpp nekk ay patron walakin istahwada alayhim sheytaan fa ansaahum zikrallah seytaane moo leen nax fàtte leen au lieu ñuy tudd yàlla ñuy tudd yeneen bindéef beneen bi pour ñu dugg xalwa dafa am yu ñuy jëfandikoo ay parfum ak i cuuraay wallahi parfum yi ñuy jëfandikoo cuuraay yëpp sobe la asli bi lañ dul xam yëpp sobe la parfum yi ñuy jëfandikoo ci dugg xalwa majeure partie bi yëpp Inde lay jóge Inde waaw lépp daanaka lépp da koy du bëri léegi sax lépp Inde lay jóge te dafa cher su dul wala bañ a tudd tur dinaa la waxal benn turu cuuraay boo xam ni lu toll ak sama catu baaraam bi mënoo koo am lu 300 000 li dana yi ñu ngi koy jaay bëriwuñ boo demoon Sandaga ñaar rek tur bii ma la boo ko tuddee ci ñaari naar rek nga ko mën a amee moo tax ñuy jaay cuuraay parfumerie yi ak ñi demee noonu ñuy am xaalis yenn tur dinaa la ko tuddee tur yu siiw la am na ay duggkatu xale yu koy jëfandikoo mais yi gën a garaaw dama la ko waxal am na ci yu tuddee ambar ay turu cuuraay am na insiit am na pasuk am na jaawiya yooyu pour lan la pour ngay wirde nga taxal ko saxaar bi di ñëw yooyu ñuy jëfandikoo sobe la boo xam ne day woo jinne léegi pour nga def ko boo ko defee ba def nag di wirde looy gën di ñàkk saxaar bi di dem di woo jinne yi da ngay jékkëri ñu ne kërëb ak am na benn anecdote bu reelu ndeysaan ni ñu koy nettali benn góor goo xam ne daal duggoon xalwa di wirde ba ci yàgg rek jékki gis benn mbott mi di yokk rek muy wirde mbott mi di yokk rek di yokk ba nag ci néeg bi mu ne burut mbott mi ne bu la bëgg mu ne ko ñax am na koo xam ni papay sama xarit la dama ko koy tooñee paa bi gaañoon paa bi dafa duggoon xalwa nit ñi dañoo jékki ji añ rek paa bi bunt bi tël maa tay li yàlla tiifu loolu la nekkee maa tay yàlla tiifu léegi mujj na dox ba du ñuy génn àdduna loolu ko daal am na ci ñoo xam ni pour ñu nekk ay duggkatu xalwa yu aay dañuy def sacrifice bu xaram imma nga jaay sa cër mbaa nga joxe sa doom wala nga joxe sa jabar te lu dara jërëte nit ñaa ngi koy def rawaan bi day ñëw ne la boo buggee loo defati ma ànd ci da nga may jox kenn ci sa njaboot waaw nga ne ko jëlee kenn moom nag mooy seet ku ko neex
jékki rek soxna soosu feebar wala xale bi feebar dee wala mu jékki amee métit boo xam ne doo ci mun dara yàlla ñu yàlla jéggal wallaahi yawmal qiyaam dana métti yàlla bu ñu yàlla gàcceel bis pénc bokk na ci parfum yi ñuy jëfandikoo am na lu ñuy tuddee miskul layl moo gën a cher ci façon bi ma lay wax miskul layl parfum boobu lu tuuti nga ciy am mënoo koo jëndee lu yées 150 000 miskul layl am na ci yoo xamante ni sax dafay daanaka mercure la mercure ñiy jëfandikoo njabar bu weex lan la ñuy jëfandikoo li ci ëpp ci seeni mandarga ay àlluwa dañ koy jëfandikoo àlluwa bant léegi-léegi ñu jëfandikoo àlluwa xànjar gis nga boo demoon wetu stade Iba Mar gaa yaa ngi rangale foofu àlluwa yi fa lañ dañ ko fay jaay deri nit sax boo ko bëggee ñu jaay la lu ne lañ koy jaay ku li ma lay wax nii ku ko yegg rek demal rek waaw demal marché ci leen balaa nga àgg stade bi rek nga xool beneen bi dañuy jëfandikoo ay daar waaye dañuy jëfandikoo ay kurus ngay dégg nit ki naan la man wirdikat la mbokk yi njabar bu weex moog njabar bu ñuul benn acte la amul différence kii dafa làqatoo lii nga foog ni nit diine la rek donc ragal naa def li saltige bi def mbaa mu ragal a def li ndëppkat bi def donc ndax bu ko defee kat ñu ne ko matatoo imam bis bu defee li ndëppkat bi def ñu ne ko matatoo sëriñ daara léegi nag muy jaar ci alquran nga xam ne li ci ëpp dañ koy kasee di ko nëbb mbokk yi képp kuy jëfandikoo loolu borom bi nee na yawmal qiyaam amoo fa cër wa laqad alimu laman istara ma lahu fi l axirati min xalaq borom bi nee na ñi koy def yawmal qiyaam amuñu cër jàng ko moom gisee ko ñoo bokk àtte wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatin fala takfur kon jàng ko day yëpp nit ci kéefër xool leen njabarkatu firawna yi bi yonent yàlla Muusa alayhi salaam ñëwee jël yat bi sànni ko mu nekk jaan mu dugal loxoom ci poqataanam mu weex comme projecteur firawna def ko ne njabarkat la nit moom loo def te xamu ko rek ci njabar lay dellu même démb yéefar yi njabar la ñuy xasee yonent yi bokk na ci li ñu xasee Muhammad njabar yàlla ne wa maa huwa bi saaxir Muhammad bi njabarkat njabar xasee nañu yonent bi dof borom bi ne wa maa saaxibukum bi majnuun kon lu ñuy xasee ku baax ku ko jël ne ku baax nga da ngay wax sa bopp njabar su baaxoon duñ ko xasee yonent kon bonam moo tax ñu koy xasee yonent gis nga yonent yàlla Muusa bi Firawna dajalee ay njabarkatam ñu def seeni njabar Muusa daa ci ndax xamu ko borom bi def ko ne rek wa alqi maa fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu saaxir wala yuflihu saaxir xaysu ataa borom bi ne Muusa lan moo nekk ci sa loxo ndeyjoor Muusa ne ko yet la mu ne ko sànni ko boo ko sànnee dana lekk njabaru gaa yëpp ndax Muusa li mu yore du njabar mu'jiza la moo tax bi mu sànnee yet bi nekk jaan lekk njabar yëpp ba mu jeex comme njabarkat yi ñu xam njabar lañ xam nañu lii mënta nekk lii bu nekkee rek daa rax bu doon njabar kese Muusa du leen gañe ñu taxaw nag moo tax lu nit di def na ko maîtriser boo ciy wax doo ko làmbatu boo koy def doo ko làmbatu mbokk yi bi njabarkat yi xoolee jaanu Muusa bi day buusu te jaanu njabar du buusu ndax njabarkat li muy def du dëgg sa bët lay nax borom bi nee na yu xayyiluuna ayna bëti nit ñi la ñuy njabar maanaam bu ñu la waroon jaanu njabar si nga xool ko yow jaan ngay jàpp mais en vrai du jaan dañ lay tegal ndomb mu nekk jaan nga ñëw ragal nga jël mu nekk ndomb ñu ne la jaan ne soppali ko ndomb du dëgg sa bët la jaan nekk
mais lii ci dëgg-dëgg nekkut jaan. beneen bi loolu amee njabarkat yi gis ni kii li mu def du njabar mukk borom bi nee na fa ulqiya saxaratu sujjada qaalu amanna bi rabbi haaruna wa muusa bi ñu gisee jaanu Muusa bi rek ñoom ñëpp sujjóot moytu lu ñu wax gëm nañu yàlla haaruna ak yàlla Muusa ndax avant Muusa bi ñëw xamuñu woon ñoom yàlla njabar la ñu xamoon bi Muusa indee nii xam nañ ni kon li gën a tedd ci ñoom muy jëf ñu dëppal ko yàlla ci jëf Firawna mer xam na ni Muusa gañe na ko borom bi ne Firawn de innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihr kon yéen ndeke da ngeen a ànd ak Muusa def benn tactique pour ñëw def fi njabar Muusa def gañe leen ma gëm leen gëm Muusa dinaa leen rey par benn dagg seen tànk dagg seen loxo njabarkat yi li ñu tontu Firawna qaalu lan nu'thiraka ala ma jaa'ana min al-bayyinat walladi fatarana faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi al-hayati ad-dunya ne ko Firawna ñun li ñu gis moo ëpp li nga yore ki la bind ñu dañoo won dëgg yet bu soppaliku jaan loolu du jëfi njabar kon nag li nga ñuy wan poste nga ñu doon may poste yu soxlawuñ ko da nga ñu doon fal soxlawuñu ko ndax lii ñu gis bayyinaat la leer na nan lii ñu gis yëfu yàlla la giñ nañ ci yàlla ni ñu bind lu la neex defal loo def fii la yem boo ñu rayee fii la yem boo ñu tëjee fii la yem bu ñu dekkee yàlla ak tey loolu moo tax njabarkatu Firawna yi attekat yi borom xam-xam sax nee nañu Firawna di leen rey ñoom ñëpp ñu dem àjjana ñoom ñëpp dem nañ àjjana mosuñoo jaamu yàlla lan moo tax dëggal dëgg mbokk yi njabar dafa xaraam ñu bëri ci nit ñi dañ ciy dugg ndax ay jafe-jafe àdduna boo delloo ci téere yu bëri yi ñuy jëfandikoo ci njabar am na ci siiw mais yi gën a garaaw du ma ci wax lu bari am na téere yoo xam ñu ngi koy jaay ñu bëri foog ñu njabarang ci bu bëri mais bëri lu mel ni xasinatul asrar shumusul anwaaru rahmaniya li tax ma di ko tudd dama ko daan jàngale téere yi yëpp daanaa ko jàngale faidatu ummu Muusa bi ci gën a dangereux maa ngi ko jàngee ca biir Saalum benn dëkk boo xamante ni dëkk bu sori booy dugg ci dëkk bi subhanallah ñemewuma sax dëkk bi ni mel benn paa moo ko mën barwut ci kër paa bi laa nekkoon ba mu jàngal ma barwut gis nga barwut lii danger bi léeg-léeg nit yore ko dawal oto ci ndox bu ko defee nga ni non kii keemaan la du keemaan njabar la njabar la borom bi ne wa qayyadna lahum qurana nit dina yore barwut ngeen di wax mu tëb naaw dem nga ni wàllu la xam nga Sénégal keemaan dina ni yomb jommal mën nga dawal sa oto dawal ba sa gasoil jeex nga teg sa loxo jàng lii ma lay wax oto bi fees dell gasoil nga dem sa yoon su ko defee nit ñi di yéemu yooyu yëpp nag yëpp jinne la am na ci boo xam ni ci barwut la am na ci suñ sëriñ yi fii koo xam ni bind na sax def ci ay way gaaya ñi di ko wax ñu foog ni loolu diine la du diine loolu xërëm la ay turu jinne rek la ñuy woo su dul woon boo tuddee ñu foog ni da ngay xam ay ni kon da ngaa tuddee lan la mais barwut boobu lu dangereux la ak li ñuy tuddee miskul xitaam fukki way ak benn la way yëpp amu ci benn way booy way lu dul nga nekk ku wedd yàlla li muy wax yëpp ay turu jinne ngay woo jox leen place yàlla turu jinne ngay woo jox leen place yàlla beneen bi bokk na ci xam si na faaf fii sëriñ yu mag yi ko fi amoon dañ ko doon nëbb dem na nag ba commencé naa tas xam si na faaf mooy xaaf yi ñëw ci alquran juróom fukk la ñu def ci lu dangereux
mbokk yi fii da ngay fekk kilifa diine boo gis am na ku koy duggal xalwa am na ku koy defar tekki bi yëpp nag mooy ñu dellu ci yàlla te xam ni njabar bu weex moom njabar bu ñuul benn atte la dafa xaraam jàng ko dafa xaraam jëfee ko dafa xaraam yàlla xam na ni jànguma ko woon ngir feeñal ko ba ma koy jàng di ci dugg di ko def dama ko gëmoon loolu bi ñu demee ba yàlla subhanahu wa taala war ñu dëgg dañu sant yàlla taxaw xam ni nag am naa mission bu mag mooy caaxaan yooyu ñu leeral mission bu mag la parce que lii ku ko bëgg a leeral ci société Sénégal bii dina bëri noonu kilifa diine yëpp ci suñu réew yëpp penku ba sow sarq ba garb ñoom ñëpp dañuy jëfandikoo njabar bu weex nga jëf ko directement wala indirectement moo tax koo gis ñoom ci ni ñu takk ceen bu ñu sol béjjën léeg-léeg takk jaaro bu ñu bind xaatim ay mbir la yoo xamante ni wallahi ci àdduna la yem bëri na ci ñoo xam ne seen wir di lépp mooy lu leen di jox mbooloo bëri na ci ñoo xamante ne àgg na ci sax ñuy njabar di ko def ci ay lekk ay nit di ko lekk di leen topp bëri na ci ñoo xam ne dañuy def njabar di ko jaaral ci ay naan ay nit di ko naan di leen di topp su ko defee nga foog ni karaama la nga foog ni xar baax la fekk du xar baax du karaama njabar bu leer naññ la kon loolu umma bi war nañ cee yeewu ndaw ñi war nañ cee yeewu di nga dund ak sa papa mu koy def wala nga dund ak sa famille ñu koy def mais fan nga jëm sañoo jàkkaarloo kilifa ne ko li ngay def njabar la sañoo ko te fukki xel xalaatu ko sañoo ko def kon fitna la boo xam ne dafa bokk ci lu iblis rafetal ci kanamu nit ñi wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum fa ansaahum zikrallah seytaane moo ko rafetal ba ñu foog lu baax la waaye wallahi baaxul benn bi takk yeewu jigéen pour takk ko soxna dafa xaraam daganuñ yeewu góor pour mu takk la dafa xaraam loolu mooy ciwala yonent bi ne na fa man saxara faqad ashraka ku njabar bokkaale nga ku njabar jigéen bokkaale nga ku njabar góor bokkaale nga loolu tax nag léegi xale yi amatuñu espoir ci jàng da ngay jàng ba am say diplôme ñëw ci société kenn ku tekkiwul dara ñëw ñu jël ko parce que dafa jaar ci njabar su yàggee moo tax suñu jeunesse bi gëmatuñu diplôme suñu xale yi dañuy jàng léegi mais dañoo découragé parce que da ngay jàng ba war a toog ci bërëb ñu jox ko keneen da ngay jàng ba tolloog dara benn kilifa woote ñu jox ko keneen da nga naan léegi jàng léegi ça sert à quoi léegi li ma jàng lu muy tekki léegi da ngay mujj nekk ab étudiant di naxaate wala nga dem jàng ba am say diplôme topp ci ginnaaw benn sëriñ topp ci ginnaawam te bu ñu xoolee yow njëriñ bi nga amal société bi moom amu ko mais yow yaa ngi di topp ci ginnaawam ñaareel bi day indi ñàkk gëm yàlla waroon nga ñaan yàlla dootoo ñaan yàlla mais bindeef ngay ñaan kon yàlla nangul ñu yàlla jéggal ñu ba yu mel ni leer ci société bi leer ci bopp yi bis bu ñu ko xamee danañu nekk ay jaamukat yàlla dëgg hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbi ajmain insha allah bu ñëwee ci ñaareelu jotaay bi dinañ ñëw ci baabu tawba xam ngeen tey mooy laylatul qadr laylatul qadr nag xam ngeen ni xayrun min alfi shahr kon bis guddi googu gën junniy weer yàlla nañ ko yàlla nangul ku ci yàlla jéggal say bàkkaar mucc nga ku ci yàlla nangul mucc nga ku ci am say soxla ñaan ko boo sujjóotee ñaanal soo paree ñaanal naam bismillah am na problème la dafa xërëm la sax parce que sondeel bi dafa am luñ ci jublu bëccëg bokkut xam nga sondeel bi xeet la ci église bi bokk na ci ñi créé xalwa mooy labbe yi moo tax dañuy delluwaat ci sondeel
am na tur yoo xamante ni jinne rawaan yi dañuy nekk lu mel ne ay chrétien wala catholique dañu lay sant ne la da ngay taal il faut may bougie boo taalee sondeel bi dafa am ñoom li ñuy soxla duñ la wax li ma junni tur déedéet taalal sondeel bi tuddal tur yooyu ba sondeel bi jeex buy jeex muy doog a ñëw te léegi yi ci gën a garaaw du doon sondeel yu ndaw ngan di sondeel ngay jënd mi ngi woon foto lamb waaw waaw ci ay cuuraay rek loolu kay sax amul wax ci foll yàlla nag la koy def yàlla la koy def loolu mooy jaamu këram mooy li gën a danger parce que xoolal léegi rek bis yi moo tax man la duñ lay wax bis duñ la mën a waxal ñaata bis liñ la mën a duggal xalwa day dellu ci léeg-léeg bu dee comme sondeel mooy départ bi li mu sondeel bi li muy tàkk léeg-léeg nag xalwa bi dina nangu guddi rek ngay taal bëccëg ngay fay maanaam guddi nga taal sondeel bi di wirdi ba bëccëg nga fay muy benn fan te li ngay woo du turu yàlla jaamu xërëm la loolu nga nekkee ko ba pare rawaan bi ñëw nga ne ko kii daa bëgg place wala dafa bëgg poste dafa bëgg nangam ëllëg mu am ko kii da lay jaamu loolu mooy danger beneen bi lekk bi moom xeet la ci wàllu li bouddhiste yi doon def xam nga lépp luy am ruux bouddhiste yi duñ ko lekk mooy yuudaa dafa delluwaat ci ñoom léegi day lekk lu am ruux jën yàpp ay lu mel ni ay légumes ngay lekk lu mel ni ay dugub ay buy yooyu ngay lekk buy bi li tax ñuy faral di utiliser buy boo koy bëri di naan di wird doo sofet sa yaram du tàng te am na tur yooyu wird bu yàggee yaram bi day tàng jër moo tax ñuy jëfandikoo yu mel noonu ala kulli haal ay mbir la yoo xamante ne suñ ko toppoon du jeex dafa di nag wax ko moo yombut mais lu mel nii xëy na yàlla mën naa dogal ñi koy déglu mën nañ see amee njub ba ëllëg ñu xam parce que ñi ko doon def ku mu ne ku xam nga mbiru yàlla moo yàllaay dimbale nit li may wax ni mënoon naa cee def te su ma ci defoon danaa bëri alal lool waaye ban njëriñ la amul njëriñ gis naa ni nag lu mel ni li mu yàq ci société bi daa bari da ngay gis léeg-léeg nga jaar ci dara ba génn ci da ngay bëgg révolté wu parce que da ngay xam ne lii ay fola ñu ci bëri ci nit ñi xamuñ ko kon yàlla nañu yàlla jàmmal insha allah ñu julli waxtu yu